abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga man ko yam fii ci Daara J TV Mboro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di ziyaare bu baax ñu ngi leen di balu àq di leen balu àq di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu boo leen jéggal dellusiwaat nañ tey ci sunu dars miftaaxul xayri wa mixlaaqu dayri di téere Cheikh Abdou Salam Diène di ko ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ko tey dellusiwaat nañ tey ci sunu dars miftaaxul xayri tey ñetti araf yi nga xam ne moom lañ fas yéenee maas insha allah jiim xaa xaa bàyyi xel ba tey nii ñi nga ànd ak suñ ñaari masque yooyu ba tey muy masque yet ak masque lonk changé buñ ko wala boog yokkagun ci benn masque kon bàyyi ko xel jiim ñu masque yet ci kaw muy ja jiim ñu masque yet ci suuf muy ji jiim ñu masque lonk muy ju xaa ñu masque ci kaw muy xa xaa ñu masque yet ci suuf muy xi xaa ñu masque lonk muy xu xaa ñu masque ci kaw muy xa xaa ñu masque yet ci suuf muy xi xaa ñu masque lonk muy xu jiim ja ji ju xaa xa xi xu xaa xa xi xu kon darsu tey bi exercice am moom moo nekk nii exercice am bu darsu tey moom moo nekk nii incha allah kon boo xoolee ci araf yii nii nga xam ni wax naa ko tudd naa ko fii boo ci xool rek da nga koy gisaat ci tableau bii nii nga xam ni moom ngay bëgg a jàng kon yaakaar naa ni jërut nga la koy waxal waaye dinaa la ci woon tuuti rek ngir araf yi mbindin mu wuute mi nag bu mu la ci jaaxal waaw da ngay xool tomb yi rek comme ni la ko jàngale woon ca suñ dars yi lay weesu tomb yi ngay xool daanaka moom moo leen di séparé waaye guddaayu génn yi daanaka du ci dara jiim la lii jiim la ñu masqué ci kaw muy ja moom moo nekk nii lii xaala ñu masqué ci kaw muy xa moo nekk nii lii xaala ñu masqué ci kaw muy xa moo nekk nii lii jiim la ñu masqué ci suuf muy ji xaa ñu masqué yet ci suuf muy xi jiim ñu masqué ci suuf moo nekk nii moo nekk nii xaa ñu masqué ci suuf muy xi moo nekk nii xaa ñu masqué ci suuf muy xi moo nekk nii moo nekk nii xaa ñu masque lonk muy xu moo nekk nii kon nag yi ci des góorgóorlu nga jéem koo xamal sa bopp insha allah ngir nga mën a xàmmee araf yi bu baax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen bala ak bu baax di leen ko baal di ñaan yàlla borom subhanahu wa taala mu def leen ci ak tawfiixam lépp lu ci dëng rek ngeen xam ni ñun ñi koy jéem a leeral la lu ci jëm ngeen xam ni yàlla borom subhanahu wa taala barke borom Tuuba leen wax ni ngeen wéy di abonné rek abonné nag lu yomb la bidon bu xonk boobu boo ko bësee rek maanaam bidon bu xonk bi nga xam ne moom lañ bind abonné boo ko bësee rek maanaam abonné nga boo noppee nga bind nga bës maanaam bidon maanaam tout les notification boo ko bësee dana tax maanaam lépp luñ dugal ci seen bi rek nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk gis boo noppee tamit di leen wax ni maanaam ñii di seen tey partage vidéo yi tey seetaan vidéo yi ba mu jeex ndax bokk na ci li nga xam ne moo lay may doole bu ko defee yéen ñi nga xam ne tamit yéene laaj maanaam njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène mi ci tasawur si xaar ak jawhar nafis ndax ñu ci bëri dañuy wax ne maanaam duñ gis tasawur si xaar bi ak lenn ci darase jawhar nafis waaye boo leen duggee ci canal YouTube bi fiñ bind playlist yi boo leen ko xoolee maanaam boo leen ajee tuuti rek day gis fiñ bind talabul ilmi faridatun xam-xam foofu boo duggee rek mbooleem lu ñu mës a dóor rek dañuy def tasawur si xaar bu tàmbalee ci tasawur si xaar ba ci bopp bi maanaam fa mu tàmbalee ba ci fin bi lépp ngi fi ak jawhar nafis bi tamit fa mu tàmbalee maanaam ba fam yem lépp ngi ci
bàyyiwuñ ci dara nañ bi nga xam ne moom lañ tàmbalee dugal tamit boo fa duggee di nga gis liñ jër dugal te incha allah bëgg nañu àggal lépp ak téere yëpp yi nga xam ne sëñ moom la def ba ci maxaaruxu niira nag mën na yor sudu rek maayxabul xuddus ak masaalik yooyu yëpp incha allah taala bëgg nañ ko fa dugal ak yeneen ndax loolu bokk na ci ñi nga xam ni bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy topp jàngale mi kon di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah